ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله jërë ngeen jëf comme ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi ba léegi rek ci ajjumay Touba fii ci penkub jumaa ji ci turu yàlla wu am solo wi nga xam ne njabootu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ñi ngi koy taxawu ñu toog ak sëriñ bi sëñ Fallou di ko ñaanal baax suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ak mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall gépp si Moussa comme kaddu yi ni ñu ko doon baaxoo di ko sàkkoo rek mel na ne ñi ngi ci mujjantal bi waaye it Baye Fall moom ndigal moom saa yu jugee rek jug na kon ñi ngi toog rek di xaaraat ndigal waaye sëriñ bi kaddu yi soññee yi mbokki taalibe dañ koy yittewoo lool rawatina bis yi ñu jëm muy tabaski yi ak lu jëm ci wàllum ndigal yi nga xam ne mi ngi suñ kanam te sëñ mu ngeen daan wax naan ndigal lu mujj rek gën a am doole loolu moo taxoon tey rek ñu ñëwaat ngir sàkkuwaat kaddu yi sëriñ bi di la siyaar bu baax nag. Fallou Fall gërëm sama tamit maa yéene kaddu yi ñu kaddu yi nuyoo kaddu yi cant kaddu yi ngërëm kaddu yoo xam ne mu nga bàyyi ko ci sëñ di Fall Moussa Modou Bende jërëjëf maam si Ibrahima Fall mu jógee ci sëñ Mountakha Mbacké Khadimu Rasul mu ngi nuyu murid yëpp di leen sant di leen gërëm ci ndigal li mu joxoon te ngeen jàpp ko waaye ndigal nag moom lu nu fa jar la loo jàpp mu gën a leer te kii wut du wute kii wut du wute te kaay la muy jëmu kaay la jël la suñ bu nu wooyee dinañ jox rek waaye day wun ab coono day wun ay fitna ndimbal lay doyee ndimbal nag sëñ bi yéene na ko ñëpp te bëggoon na ñëpp dimbandiku waaye lu ñu jaayal nag lu ñu jaay nañ jënd yaa ko moom waaye dégg yi moom baax na waaye amul njëriñ jëf gi am njëriñ jëf ji kon nag nañ dégg ndigal di ko jëfee sëñ bi nee nag ndigal nag lu mu jàpp doole te bii daa mel moom mujj bu njëkk bee kon nag na ko jëfee ni nga ko bëggee rek ba mu jeex tàkk bu li jàllee nag lu ñu koy déglu ndigal nag mooy tabaski yi ni jëm ñu ko waajal baax a baax a baax kenn ku ne daal no fexe ba am xarum baax bu dee mel na bu dee ñaar bu dee fukk nu moo doon daal na rafet ñu teel koo indi te waajal addi yi itam ndax mooy yi jëm si kër Sëñ Tuubaa waajal magal gi itam borom di ngeen la waxoon mu ngeen mu sant yàlla sama borom yàlla nag ko sant na mu dolli la continué na tam la ci ginaar ba ci gëléem bu ci kenn naw xeeb dara bu kenn naw dara lépp na ko indi si Sidi Matar Mbacke mu baax ma nag yàlla ko sama borom dolli ngërëm neew na kat li sa bi digle war nañoo xam ne mën nañ ko ñaareel ba ñetti yoon waaw koo xam ne mën ko ñaar ba ñetti nag benn du la jaaxal ganaar ba ci gëléem lu waaye mën na ko def waaye bu kenn ñëwee loxoy kese loxo kese moom di su ko xeexee bu xeexee dafa yor ngànnaay suñu ngànnaay nag mooy jëfee ndigal rek kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te li nga xam ne nag nañu digal ndigal yi baax nañu déglu ndigal yi di jàpp ko di ko fonk te wuy si waaye dégg ndigal te demoo ko day mel da nga mën a ñàkk da kaay la jël la wax kaay la jël nag ku demul da yaakaar ne mën ngaa ñàkk kon na ne wuy si kuy wut du wuute sëñ baa ngi ñaan sama borom guddal fa numéro yëpp ak jullit yi dafa leen jàmm ak xéwal yaatu ñu seen leen ci ndog yëpp te liggéey bi sama borom nangul na ko di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ak njaboot sëñ Tuubaa gépp di ñaan sëñ Fall Moussa Modou Bende yàgg fi loolu te wér ak mboolem njaboot sëñ Fall gi ak nun murid yi ànd ak ñoom ñu fi yàgg te mën te wér di jekko ndigal yëpp yàgg ko jëfee ak moom sëñ Fall jërëjëf إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع